biñ bu doon ñu appliquer lool wallahi alazim ray na jeex parce que ak jakarta man mi won wax jakarta man la ba barki dem won jaay suñu ben noddu kat bo xamne ci lay tabata borom keur la yor bor keurum la yor dañ ko dañ ko daw ba ci ba tol ba jakarta man ni tol ak mom keudu ko mu daan ni cior ko jaase fi ci fi ni ta borom keur la nangu botom yobbu non mu non teud tok légi nak bu do nak ku kep ku ñu ray ñu ray la wallahi azim affaire agression dina fi jeex wa mais tal mom wax deug fena tal mom rafetlu ndax xam nga julit mom julit walu copato won mais yow en tant que jakarta man ban message nga la sa bokk jakarta nañu maytu li ñi dom ndax danaka règlement bu ñu teure fi ciess moy jakarta man fepp ku ñuy joté wala 22h mu joté nañ dem garé seen botu bu ñu raw guddi lol dal nañ ko metu tay nañ moytu yenn liyey ñi demi ti xam fuñuy yapp ak kuñ dul yapp lol dal buñ ko defé jamm ci respecté lol gën 2 heures non gaay dess nañ ko respecté wax deug bané yalla dess nañ ko respecté mais ñi ko tek ci yoon mom ñi koy tek ci yoon rek mais est-ce que modé aussi amna organisation non dess na amul organisation dé parce que dégg nañ ñu né amna ay plaque yu ñëli defal ay gilet ngeen koy sax est-ce que ñëpp ñu non ñëpp non lol ñëpp doyawul wax ndax ñëpp jëluñu ko deug fané yalla yow jël nga ko yow non jëluma ko deug fané yalla man won ko la mais tawa ndax man teyeur la damay xey fajar gi suma xey 5h du matin ba 10h ma garé sama boto dem fam atelier tok japp sama ñaaw wa mais téwul ma ngi dag juuti ay dag juuti wa yo sama taxi bañu taxi kon lan ban pek lañ mëna def pour xamé jakarta ma ñi taxi ak ñi ras non lool mëno len xam parce que ñi ras dem ak ñi tagu ci yoon mëno len xamé wax deug fa né yalla bu yalla ko taxé ñi wax mom mëno len xamé parce que nit ki dang koy nit tegal ku ñi agresse sax yow ki nga dëkk sax mo lay agresse asuma la ko xamanteni dëkku tak mom motax jarto woru ken jamone jarto woru ken demba ma ngi dekk grandes waaw mais wa mbir bi mom tay suba la ko fekk fi rek dama romb fi gaay après ma laaj len gaay neena ma dafa am ben agresseur bu don fi agresser ñu japp ko taal ko mais nak man mom andanas man mom andanas taal wa parce que dañ ko yag def 400000 luy jot 400000 nga japp nit baay taal ko ray ko ci birat bi mom da yomb xamane ay 400000 xamna 400000 xamane mom jarul dara su don dañ don agresser baay nit ki sa mu dem yonam xamna mu amal leneen lolou anéss mais dañ lay agresser ray la barke dem sama ben boy lañ japp fanen fi gor loxo yop jël jaxarta bi billahi bu mu ne mu ngi ni ñi bëna Touba tok sa manuko barke yalla para moko fi jël ci affaire bobu ñun non and chaque jour affaire bobu moma gëna touser mo tay mo fi rombé gaay néna dañ agresser nit dañ ko taal man mi dama ci and parce que agresseur il faut ñu def len ni police mom 3e la parce que duñ la jabalé dañ lay jabu boy bi buñ ko talé liberté provisoire lañ fekk stang bi commandé bay yaguñ ko bay kasso mu ñëwaat di def li bu nekkul kasso fekké dañ koy won bopam bu ñëwaaté di def lénen li mais timide affaire mom dafa ñaaw rek léne ñun dañuy sess buguñ fayu suñ bop mais dañuy sess dañuy sonu timide nga nekk di liggéey xey fajar té 7h ben way xal la fi xal jël génné jaasi bay jëm la lool timide da metti moda il faut ñuy fayu suñ bobu esay mom dañuy fayu suñ bobu xaar duñ ci kenn kuy fi agresser buñ la jabé dañ lay taal ñun anéssé ñun jaxara yam ñoo ci and tay ni suñ arrêt billahi ñepp ñoo ci contane parce que affaire bi dafa ñaaw wa état nak na ci jël mesure su do lool ñun timit dañuy fayu suñ bobu ramu jeex affaire mom ah timit lool moy solution bi lool lañ fi gis ngeen yaaxana yeen boor organiser won tay laaj ay wa lool mom timit normalement parce que jaxara ay soral nañ leen trop du côté agresser bi du côté bëlf parce que côté yob lañ leen sonalé jaxarta yi fune lañ leen sonalé di ko agression bi kessé parce que jaxarta yi même police et tout fénéne yob dañuy sonal quoi mais il veut ñu bolo jël plaque yu nga wax lool man ananasé waaw lool yob jaxarta yi war nañ ko am parce que ñu respecté leen ci dëkk bi mais jaxarta yi ke respecté wu leen ñi di leen agré ke respecté wu leen bo wéré jaxarta sa nit ñi duñ la respecté duñ la naw parce que dañ yaaxane sati nga dañ yaaxane agresseur nga mais timide am nañu xamanté daan doole mo leen ci baye am lu xamanté dañuy dundal njabot moy ñun ay célibataire lañ mais xamna timide dañuy def ci galé bi dañuy joxe galé bi motax mais timide japp nit muy subatel di xey 7h ba xam nga ko gor la ko xey subatel 7h pour am lu mu yobu ci galé bi lol kessa motax mu koy def mais nga japp ko ray ko ci 400000 francs lol dafa metti du yoon motax il faut ñuy fayu il faut ñuy fayal ñom waaw bokuma ñu lan nga japp mo meuna rek ah état kessa état rek mo meuna rek ñun ñom ci état lañ dépendo état rek mo meuna régler li mais état bu ko régler wu timit ah il faut nit ñi di fay sen bobu parce que xol sa mbok ñu reey ko ni jaxaran nga gis ku ko reey do xaar état sa xol du ko may du ko meuna muñ sa il faut nga fayu mais timit ah ma ngi jégal wa okay. Merci طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع
أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آماني كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت باسمي ثم أبي وإلتدي دمع ماي دك غرانجيس واو مي واو مير بي موم تاي سوبا لا فك في ريك داما روم في غاي ابري ما لاج لين غاي نينا ما دافا ام بن اغريسير بو دون في اغريسير ني جاب كو تال كو مي ناك مان موم اناناس مان موم اناناس تال واو باسكو دنج كو ياغ ديف 400000 لوي جات 400000 nga japp nit bay tal ko ray ko ci birat bi mom da yomb xamane ay 400000 xamna 400000 xamane mom jarul dara su don dañ don agresser bay nit ki sa mu dem yonam xamna mu amal lenen lolou anes mais dañ lay agresser ray la barke dem sama ben boy lañ jaw fanen fi gor loxo yop jël jaxarta bi billahi bu ne mu ngi ni ñibina touba tok sa manuko barke yalla para moko fi jël ci affaire bob ñu non and chaque jour affaire bob moma gëna touser mo tay mo fi rombé gaay néna dañu agresser nit dañ ko taal man mi dama ci and parce que agresseur il faut ñu def len ni police mom 3ème la parce que duñ la jaabé dañ lay jaabu boy bi buñ ko taalé liberté provisoire lañ fék stanga bi commandé bay yaaguñ ko bay kasso mu ñëwaat di def li bu nekkul kasso féké dañ koy won bopam bu ñëwaaté du def len li mais timid affaire mom dafa ñaaw ñaaw rek léne ñun dañuy sess bëgguñ fayu suñu bop mais dañuy sess dañuy sonu timit nga nek di liggéey xey fajar té 7h ben way xal fi xal jël gene jaasi baay jëm la lol timit da metti moda il faut ñuy fayu suñu bop esaay mom dañuy fayu suñu bop xaar duñ ci kenn kuy fi agresser buñ la jaabé dañ lay taal ñun anéñsi ñun jaxaraay ñoo ci and tay ni suñu arrêt billahi ñepp ñoo ci contane parce que affaire bi dafa ñaaw wa état nak na ci jël mesure sudu lol ñun timit dañuy fayu suñu bop rek mu jeex affaire mom ah timit lol moy solution bi lol lañ fi gis ngeen yaaxana yeen boor organiser won tay laj ay wa lol mom timit normalement parce que jaxaraay soral nañ len trop du côté agresser bi du côté bëss parce que côté yob lañ leen sonalé jaxaraay fune lañ leen sonalé du côté agresser bi kessé parce que jaxaraay même police etu li fénéne yob dañuy sonal quoi mais il veut ñu bolo jël plaque yu nga wax lol man ananasé waaw lol yob jaxaraay war nañ ko am parce que ñu respecté leen ci dëkk bi mais jaxaraay ke respecté wu leen ñi di leen agresser ke respecté wu leen bo wéré jaxaraay sax nit ñi duñ la respecté duñ la naw parce que dañ yaaxana sati nga dañ yaaxana agresser nga mais timit am ñu xamanté daan doolé mo leen ci bayé am ñu xamanté dañuy dundal njabot moy ñun ay célibataire lañ mais xamna timit dañuy def ci galé bi dañuy joxe galé bi motax mais timit japp nit muy subatel di xey 7h ba xam nga ko gor la ko xey subatel 7h pour am lu mu yobu ci galé bi lol kessa motax mu koy def mais nga japp ko ray ko ci 400000 francs lol dafa metti du yoon motax il faut ñuy fayu il faut ñuy fayal ñom waaw boko man yow lan nga japp mo meuna régler ah état kessa état rek mo meuna régler ñun ñom ci état lañ dépendo état rek mo meuna régler li mais état bu ko régler wu timit ah il faut nit ñi di fay sen bobu parce que xol sa mbok ñu ray ko ni jaxaran nga gis ku ko ray do xaar état sa xol du ko may du ko meuna muñ sa il faut nga fayu mais timit ah ma ngi jégalo merci.